assalamualaikum mbokk yi tay la alxames fukki fan ak benn ci wéeru tabaski ci atum junni ak ñeent témir ak ñeen fukk ak ñaar ci gadda ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dekkul ñaar fukki fan ak ñaar ci wéeru julie ci atum ñaari junni ak ñitt ak benn fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fatti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp liñ ci gën a taamu nag moom alxames mooy ko ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla yàlla na nga ma gindi ñeel li ma wuteg dëgg ci sag nammeel ndax yow yaay gindi koo soob jëmee ko ci yoon wu jubba allahumma ihdini lima ikhtulifa fihi min alxaq bi isnik innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim xadisu bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na yowmu arafata wa yowmu nahri wa ayaamu altasriqi iduna ahli alislam wa hiya ayaamu aklin wa surb nee na bisub arafa ak bisub tabaski ak ayaamu tasriq muy ñetti fan yi topp ci bisub tabaski mooy sunu feet nun ñooñ lislaam te fan yi lekk la ak naan xadis bi abu daawud moo ko nettali waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom tisbaar benn waxtu wu tegal ñeen fukki simili ak benn takkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeen fukki simili ak benn timis juróom ñaari waxtu wu tegal ñeen fukki simili gee juróom ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeen fukki simili ak juróom ñeent di soo juróom ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul ca nangul leen amin.